jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile député bi di Cheikh Thioro Mbacké mu jàpp ni kon Ousmane Sonko mile nguur gi kay dafa jàpp ni sax am na ndam ginnaaw rek aljuma ji juróomi fan ci weeru janvier foofee ca conseil constitutionnel ndax def nañu lépp kon ngir rek bëgg fee jëlee candidature am bile moom opposant sénégalais bi nga xam ni la ko mooy rek jëm ci wàllu saytu bi nga xam ne doon nañ ko def ci liste yi. mu mel ni bég nañu kontaan nañu kon ginnaaw ba ñu waxee ni Ousmane Sonko du mënul bokk benn yoon nag jëm ci élection présidentielle bi loolee la ñu wax kon ci février atum 2024 waaye bu ñu sukkandikoo moom ci Cheikh Thioro Mbacké mi yëkkati kàddu yi mu ni kon nax nañu seen bopp nag bu baax a baax bu ñu jàpp ni kon ñoom am nañu ndam amaguñu dara kay ñun kay fi mu nekk nii ñoo nekk ci yoon bi ginnaaw dossier bi nga xam ni mi ngi ci yoon te ñoom nag la ñuy xaar ngir ñu daal di ciy wax mu ne histoire politique Sénégal kay ñoom jàpp nañu kon nguur gi ñoom rek ñoo daal di am ndam ñoo nga ca kaw waaye nañu jàpp ni ñun itam jàpp nañu victoire bi maanaam ndam li kay si ñun la daal di nekkee ginnaaw bu ñu liggéeyee rek loo xam ni du bare dara ndax nag lay rek indi li nga xam ni moom mooy ndam bi suñu wet nag mooy ñu gën a booloo rek rawatina jamono ji kon bu ñu ko rek daal di tànk xam lu nañu jóg ca nu mu gën a gaawee def li ñu war a def rek ngir mën a am ndam.